faslun fi dikri zuhdihi ci tuddu daddoom ga wa saxaa'i ak tabeem ga day wax ci dog bi moom sëñ bi ni mu wone woon gannaaw lépp lu bokkut ak yàlla ak ni mu tabe woon ci léppam te yàlla tax mu jëkkee zuhduhu lii mooy daddoom ga i'lam xamal ne ann haada cheikha naka bi le sëriñ xafidahu yàlla na ko dollee wattu allahu yàlla xaddu sadd dëdduna ani dunya walis adduna bi wajhi ci kanamam wala ci léppam muy jëmmam wa maal te mu jàng itam bi wajhihi ani dunya fa ma baata mustafanaan fiiha ci adduna wala walla te musta yendu indahu fa moom maalun jenn alal fakka annahu daanaka moom taxawada baaxoona xadama raxabati ñàkk xemum fiiha ci àdduna wa zuhda ak dëdduga min zamanihi tàmbalee ci jamonoom fil mahdi ca laltaay ba mooy ba mu doonee gone ñu koy yëkkatee ko tëral fa isa utiya ndem joxeef na ko maala qaaruuna alali qaaruun farraqahoo mu teqale ko mu tasaare ko fii daalikal waqti ci wooy waxtu bil itlaaxi ci boyal mooy ci anam gune wa qassamahoo te mu séddale ko taqsiima man séddale koo xam ne laa yaxaafu du ragal min faaxatin genn ñàkk wala imlaaqin du caageenu ñàkk wala yuhsinuhoo te du ko jàqloo min haa ci àdduna idbaarun ak waneem gannaaw wala yasurruhoo te du ko bégloo iqbaalun ak dëgmal si muy dëgmal si àdduna li ilmihi ngir xamam nga ne anna xuqubataha naka mbugalam xala ahliha ci ñoñam wa baalun musiba la wali kawnihi ak ngir ak nekkam min alaami ahli taaxatillaahi di bokk ci xalami ñuñ topp ga yàlla azzuhaadi ña di way dëddu al mustaxiliina ña di way soxlawoo bi riyaadati nufoosi ci tàggat bakkan ya wal jihaadi ak jihaad allazina ña nga xam ne tallaqoo fase nañu adduniya adduna li wajhi mawlaahum ngir jëmmi seen boroom fa awlaahum te mu méngale leen badalaha mu wecci adduna maa la nga xam ne awlaahum méngale na leen ko méngale jox rek la mu jox leen rek lu wecci adduna bañ wecci adduna ngir yàlla wa adbaru te ñu wan gannaaw te ñu dëddu an xaawalis adduna fa aqbalat te mu dëgmal alayhim ci ñoom walam yu xawwiloo te sukkandikuwuñu alayha ci àdduna fa xawwalat te mu sukkandiku alayhim ci ñoom fa naaloo te ñu amee bi daalika ci loolee maqaamaatil xulaa maqaamay kawe ya wa tuqaa ak ragal yàlla wartafaxa te yëkkatiku qadruhum seen daraja hindallaahi fa yàlla wartaqaa te mu yéeg walillaahi kawtifu yàlla darul qaayili ci waxuk aji wax ja ne wa zuhdu te du àdduna dëddu lépp lu bokkut ak yàlla ahsanu mansibin mooy gën jaa rafet ci daraja ba ànd tuqaa ci gannaaw ragal yàlla woo bi te ci moom yónnaalu la dee fi amee maqaamu arbaabil xulaa maqaamat woroom kawe ya mooy nag na la wóor ne sëriñ bii day naka jekk dafa masti wan gannaaw lépp lu bokkut ak yàlla alal mi nga xam ne lu rëy la ci àdduna mësu koo yitteel ci yenn jamono du nangu dara ci alal fanaan fi moom mbaa mu yendu fa da koy joxe rek ngir yàlla mel ne kon yàllaa ko binde wan gannaaw lépp lu bokk tëg jëmam ci tedd ja suñ ko joxee alal ju bare bari ju misaaloon alal yi xaaroona ju bari jooje it fi saasa mu daldi koy joxe ba lépp jeex ndax ragalut li ñuy wax ñàkk te amul soxla ci àdduna dëgmal si ko ak àdduna wan ko gannaaw ñoom la yemale képp ndax xam na ne àdduna moom ku ko dëgmal rek mu daal luy sëf lim amee ci ay xeeti musiba te mu ne it sëñ bi ni mu mel rek ci wan gannaaw
lépp lu bokkut yàlla noonu dong la mën a mel ndax yàllaa ko def muy njiitul mboolem ñi nga xam ne dañoo xër ci topp yàlla di jéem a tàggat seen bakkan di jihaat ak seen bakkan wan gannaaw àdduna faw dëgmal yàlla kese ba yàlla jox leen lam leen jox nga xam dañoo mujj àdduna moo leen di wut bëgg leen a am waaye ñoom xalaatuñoo geesu àdduna benn yoon àdduna mooy sukkandiku ci ñoom waaye ñoom duñu sukkandiku ci lu niroog àdduna ak lu ca bokk dem nag ba am maqaama ya gën a kawe bépp maqaam bu ñu am ci ragal yàlla rek ñu àgg ca ba ca dayo ba yàlla teg leen fa gën a kawe ndegam sëñ bi mooy njiitul mboolem ñi mel noonu kon nii mu mel rek la mën a mel mu ne cëy li waa ji wax ne gannaaw ragal yàlla wan gannaaw lu bokkute yàlla moo féete kaw lépp te it ci wan gannaaw lépp lu bokkute yàlla te yàlla tax ci la ñuy amee maqaama yi nga xam ne moom la ñu baax ña amoon wa qaala baaduhum talliq faseel addunya àdduna talaasan ñetti pase watluban te nga sàkku zawjan ab dencante siwaaha budul moom innaha naka moom zawjatu suu'in soxna su mbon la mi soxna su bon rek la laa tubaali du faale man ka nga xam ne ataaha dikkal na ko am na ko doon dénkaane nee na wax ne adduna mi da nga koy jàppe ne sa soxna soo xam ne da nga koo fase ñetti fase nga xam ne doo ko mën a fayli wutal seneen soxna su bokkut ak àdduna te mooy rek àjjana te wàcc ko moom àdduna fase ko pase mu dog soxna su bon la soo xam ne boo ko faale itam moom du la faale ante yow tuutiha da nga ko jox munaaha ay mébétam wax ya te moom tuutika dana la jox xafaaha doqam ga ni boo ko bëggee yittiwoo ko mu jaral la lu ne itam moom day wan gannaaw wan la ne la man jëraloo ma dara fa ida naalat ndem am na munaaha ay mébétam min ko ci yow wallat ka mu dal lay féetale waraaha gannaawam ga boo ko dëgmalee ba mu fexe ba moom si lépp itam da lay daldi wan gannaaw xañ la léppam kon yow nga jox ko sa lépp moom mu xañ la léppam waalam xamal ne anna zuhda naka dëddu xinda ahli luxati fa ñooñ luxa mutlaqu xilaafi raxbati mooy lu ñu joyali lépp lu wuteeg xemem mu di ak bëgg wa xaqiqatuhu waaye dëgg-dëggam insiraafu raxbati mooy walbatiku xemem ga ani shay walis dara ilaa ma jëm ci loo xam ne huwa moom xayrum moo gën minhu ci moom wa shartul marghubi sartu bi lañu sib an walis ko an yakkoona moo di mu nekk aydan ba tey marghuban di lu ñu xemem fii ci moom bul fàtte ne raxiba bu ca xan toppee day firi ak sib bu ca fii toppee muy firi ak xemem fa taarikul xajari aji bàyyi doj wa turaabi ak suuf wa naxwi dalik laa yusamma dee fukk tudde zaahidan aji dëddu bi xilaafi taariki danaaniiri ci wuuteeg aji bàyyi ay diinaar wa daraahimi ak i dërëm wa shartul marghubi sartub lañu xemmem fii ci moom añ yakkoona moo di mu nekk xayran diggam minal marghubi te lu ñu sib an walis ko xataa taxaliba ba dana not arrabatu xemmem ga fii ci moom fa man baaxa ku jaay adduniya adduna bil aaxirati jënde ko alaaxira fa huwa moom zaahidun aji dëddu la fi duniya ci adduna wa man baaxa ku jaay al aaxirata alaaxira bi duniya jënde adduna fa huwa moom zaahidun aji dëddu la fil aaxirati ci alaaxira laakin waaye jarat daw na alxaadatu aada bi taxsiisi zuhdi ci jagleel dëddu ga bi duniya ci adduna mu ne nag na la wóor ne buñ ne dëddu ci li baat bi firi rekk ci langu arab mooy rek
ñàkk bëgg loola ñàkk koo xemmem buñ ko waxee nag ci dëgg-dëggu tasawuf mooy lii des na ko xemmem ndax am na njariñ mu néewoo mu bari nga wan ko gannaaw nag jublu ca la nga xam ne moo ko ëpp njariñ mbaa boo ko dee seet sax di leen jéem a tolloole moom moomee nga dëgmal rek mooy la am njariñ nga xam ne kon dañuy sart la muy wan gannaaw bay dëgmal leneen fekkoon muy lu ñuy bëgg ko xemeem nde wan gannaaw loo xam ne amul benn njariñ kenn bëggu ko mel ne ay doji kese wala suufus kese rek ak lépp loo xam ne daal daayu su ko bëgg ko xemeem wan gannaaw lu mel noonu de su ko tuddee ak dëddu balaa doon dëddu rek lañ wan gannaaw doon lu ñenn ñi bëgg baa njëkk sax di ko bëgg mel ne wuru sa xaalis ku wan gannaaw nag wuru sa xaalis bëgg nga loo xam ni moo gën wuru sa xaalis ok loolu la ñuy tuddee dëgg-dëggi dëddu mel ni àdduna ak li ci biiram la ca foor mel ne wuru sa xaalis lu ñuy xemem la ba li ëpp ci jaami yàlla yi fàbbi na leen ba ñu fàtte yàlla ak ëllëg kon nag kon gannaaw àdduna ak li ci biiram dëgmal yàlla ak ngërëmam ak alaaxira joojee nag waaw loolu kon mooy dëgg-dëggi dëddu nga xam dañuy sartu lañu dëgmal bàyyi leneen lu bokkut ak moom na gën loolee nga xam ne moom lañu wan gannaaw mel ne ku dëgmal alaaxira wan gannaaw àdduna ak li ci biiram ku ne xam na ne alaaxira muy ngërëmul yàlla ak xéwalam ko ca alaaxira moo gën àdduna ak li ci biiram deesu leen tolloole sax ci ku xam mu ne ku jaay àdduna jëndi alaaxira maanaam ku wan gannaaw àdduna jàpp alaaxira kon dëddu na àdduna ba tey tam nag ku jaay alaaxira jëndi àdduna maanaam wan gannaaw alaaxira dëgmal rek àdduna dañu wax ne kon moom daa dëddu alaaxira waaye nag li ñuy wax fii moom te moom tax di jàngale mooy rek wan gannaaw li amul solo muy àdduna ak li ci biiram te dëgmal alaaxira ma am solo wa zuhdu dëddu huwa moom siiratul ambiyaa yi mooy doxaliinu yonante ya wara xabate xemem loona fii ci moom rasulullah yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam qaala alayhi salaatu wasalaam az-zuhdu dëddu fi dunya ci àdduna raaxatul qalbi mooy noflaayu xol wal badani ak yaram war raxbatu xemmem fi dunya ci àdduna tutiilu day yàggal alhamma ñagg-ñaggi xol wal hazana ak njàqare wa ma qassara gàttul luut xabdun ab jaam fii taaxatillahi ci topp yàlla illa btalaahu ndara bu ko nattoo allahu yàlla bil hammi ci njàqare mbaa nga ne ci ñagg-ñaggi xol mu ne nag wan gannaaw lu bokku te yàlla rek tax mooy doxaliinu mboolem ñi yàlla yónni woon ba tax yonante bi daan tagg lool wan gannaaw lu bokku te yàlla bokk na ci hadiis mu ne wan gannaaw àdduna de te yàlla tax ab jullit da ci amee noflaayu xolam amee ci noflaayu yaramam bëgg àdduna nag moom da koy andi rekk coonab xol ak coonab yaram maanaam daal ku wan gannaaw àdduna te yàlla tax da nga noppalu ci biir ak bitti waaye nag ku bëgg àddina ba mu fàbbi la moom coon rek ngay dëkkee ci biir ak ci bitti wa ma qassara gàttal luut xabdun ab jaam fii taaxatillahi ci topp yàlla illa btalaahu ndara bu ko nattoo allahu yàlla bil hammi ci ñagg-ñaggi xol mu ne it ab jaam moom bu taxawul ci topp yàlla na mu ko war a toppee xanaa di gàttay loo ko sàgganaka deltu gannaaw faaw rek yàlla nattoo ko ñagg-ñaggi xol ak njàqareeg xel mu ñàkk dal
wa qaala sallallahu alayhi wa sallam man araada ku bëgg ay yootiyahu bu ko dikkee allahu yàlla xilman xam-xam bi xayri taallumin ci lu xamlu wa hudan ak jub bi xayri hidaayat ci lu koy gindi ci lu ko womat fale sat na dëddu fi duniyaa ci àdduna mu ne benn addis nee na woon ku bëgg yàlla may ko xam-xam boo xam ne du sonn ci jàng ko may ko njub goo xam ne du sonn ci wut ko ca teete na fexe rek ba woon gannaaw àdduna mi te dégmal yàlla rek tax su boobaa yàlla daal koy may xam-xam boo xam ne du sonn ci xamlu ga teg ko ci yoonu jub te du sonn ci wut ku ko cay teete wa qaala sallallahu alayhi wa sallam ida raaytum dem gis ngeen arrajula waaja qad uutiye di joxeef ko zuhdan daddu fi dunya ci àdduna wa xilata mantiqin ak néewi wax faqtari boo jagañ leen minhu ci moom fa innahu naka moom yulqaa def na ko sànni mooy def na ko sa mbaa def na ko jox alxikmata xikam mu ne beneen addis nee na ku ngeen gis mu won gannaaw àdduna ak li ci biiram te yàlla tax ngeen gis ko itam mu gàtt aw làmmiñ di néew wax ju amul njëriñ saye boo ngeen di ko jege fu ngeen toll ndax kooko yàlla da koy sol xam-xam ba am njëriñ bay tax a tëj jëfe wa qaala sallallahu alayhi wa sallam izhad dëddul fi dunya ci àdduna yuhibbaka kon sopp la allahu yàlla washad te nga dëddu fii maa ci la nga xam ne inda naasi nekk na fa nit ñi yuhibbaka kon sopp la annaas nit ñi wa qaala sallallahu alayhi wa sallam man isdaada ku dolliku xilman xam-xam lam yasdat te dolliku wut fi dunya ci àdduna suhdan dëddu lam yasdat du dolliku minallahi ci yàlla illaa bu'dan dara ak sori wa qaala sallallahu alayhi wa sallam man kaanat ku nekk niyatuhu yéeneem al axirata di alaxira jamaha kon dajale allahu yàlla shamlahu léppam wala nga ne mbooloom ma tasaaroo woon wa jaxalate mu def xinaahu ab doyloom wala am koomam fi qalbihi ci xolam wa atatu te dikkal ko wa atatu ad dunya adduna waxiya te mbir moom adduna anta fekk adduna rek raaximatun aji torox la wa man kaanat ku nekk niyatuhu yéeneem addunya di adduna faraqa kon tasaare allahu yàlla amalahu mbiram alayhi ci kawam wa jaxal te mu def faqrahu ñàkkam nga bayna ay nay diggante ñaari bëtam wala yati te du ko dikkal min addunya ci adduna illa ma dara la nga xam ne kataba bindoon na ko allahu yàlla lahu ñeel ko mu jàll ba tey ci addis yonante bi wax ci mbirum wan gannaaw lu bokkut ak yàlla mu ne am na addis bu ne soo bëggee yàlla sopp la boole la ci ñamu sopp da ngay fexe ba wan gannaaw adduna soo wanee gannaaw adduna rek yàlla boole la ci ay soppeem soo bëggee itam nit ñi sopp la saya ba wan gannaaw adduna ndax nit ñi dañoo fonk adduna ba nga xam ne ku leen ko bàyyee rek ñu sopp la teg la fu rëy rëy buñ la sopputit kon duñ la noonu mu ne beneen addis tam wax ne ab jaam daal lu mu xam ci xam-xamu diine war na koo yokku ak wan gannaaw addunaak lépp lu bokkut ak yàlla waaye nag kuy dolliku xam-xam te dolliku ak jub ak ragal yàlla nga xam ne kon ba ngay gën a sori rek yàlla ab addis bu ne ku yàlla gis mu bëgg alaxira yitteem ak yéeneem jëpp jëm ci alaxira yàlla da koy jagalal ay mbiram yépp tegu ci aw yoon mu ànd ak doylu sëkk bu nekk ci xolam àdduna topp ci gannaawam mel ni ab jaamam te du ko sañ a bañ ku yàlla gis nag mu jublu àdduna faaw yàlla salfaañe ay mbiram fu mu toll dëkki ak ñàkk fu mu toll di dañ-dañi te lu mu sonn moom
la ko yàlla bindaloon rek ci àdduna du ko mën a weesu muy cër ba ko yàlla bindaloon rek moom lay mën a am du ko mën a weesu waxee foon na inna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu daxala tàbbi woon na ala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa te fekk na moom xalaa xasirin mi ngi nekk ci romb jaan xadd ak faragug jeexital na bi jëm bi fii ci wetam nga ak sharifi gi aji tedd fa bakaate jooy Umaru radiyallahu anhu fa qaala lahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam maa yubkiika lan moo lay jooyloo yaa Umar fa qaala dakartu fàttaliku naa kisra wa qaysar wa maag la nga xam ne kaana nekk nañu fii ci moom min dunya ci àdduna wa anta te yow rasulullahi yaay ndawul yàlla sallallahu alayka wa sallam qad uttira jeexitaleef na wala qad astara jeexital na moom romb jaan gi bi jam bi ko ci sawet gi asharif fa qaala sallallahu alayhi wa sallam ulaayika ñooñee qawmun aw nit lañ xojjilat ñooñ gaaweef na lahum ñeel leen tayibaatuhum seeni teey wala seeni xéewal ak seeni bànneex fii xayaatihim ci seen dund gi adduniyaa gi gën a suufe wa naxnu nun qawmun aw nit lañu uxirat ñooñ yeexeef na la naa ñeel nu tayibaatuna sunuy xéewal ak sunuy bànneex sunu way tey daal fil axirati ci àllaaxira mu ne nee nañ Umar ibn Xattaab yàlla ko yàlla doole gërëm dafa ñëwoon ci yonante bi fekk mu tëdd ci ak basang boo xam ne dafa ñagas ba boo xoolee yaramu yonante bi ci wet ga am nay jeexit am na ay màndarga ci nekk yoo xam ne ñagasu basang ga moo ko waral Omar daal di jooy yonante bi ne ko waaw looy jooy mu ne ko dama seetlu rek buurub Faris ak buurub Room lañ nekk ci xéewali àdduna ak bi leen àdduna dëgmale yow nga gën a tedd ñëpp di yonantu yàlla ba noppi mel nii nga mel nga xam ne ngay tudd ci basangu ñagas ba ko xool sa wet gis mandarga yi ci nekk ngir ñagasaayu basanga loolu moo ma tax a jooy yonante bi ne ko ñooñee day yàlla da leen dencalul dara ci alaaxira moo tax nag seen cër yépp mu defal leen ko muy xewal ko àdduna gi dong nun nag suñ lépp yàlla dana koo dencal foofee ci alaaxira ci àjjana moo tax nag nga gis lii kon nun suñuy xéewal ma nga ca alaaxira di lu nekk te alaaxira moom du jeex ñu nag ñoom àdduna ju gàtt ji gannaaw rekk lañu am moo tax yàlla defal leen loolee wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yaa xajaban maa ngi yéem kiimtaan kulal xaja bi gépp ku yéemu lil musaddiqi ñeel aji dëggal ja bi daaril xulóodi ci kërug béel ga bi daaril xulóodi wax wate moom yaa amal dana jëf li daaril xuróori ñeel kërug waru ga mu ne am na addis bu ne man day maa ngi yéem lool jëmm joo xam ne gëm na ne alaaxira am na te du jeex mukk moom alaaxira ba noppi nag muy sonn rek ngir dundu gu gàtt gannaaw gii te mooy àdduna te bañ a waajal alaaxira moomee nga xam ne moo dul jeex maanaam yéem naa daal ku nekk ci àdduna xam ne àdduna day jeex xam ne itam te nu mu gëmee alaaxira am na te du jeex muy sonnal rek àdduna muy jeex fàtte alaaxira ma dul jeex wa qaala sallallahu alayhi wa sallam law kaanat doonte nekkoon na adduna àdduna desinu di peese mooy di tolloog indillaay fa yàlla janaaxa ba'udatin laaf mi yoo maa saqaa kon du nandal kaafiran ab yéefar min xaa ci moom charbata maayin naanuk ndox mu ne am na addis bu ne
bu fekkoon ne àdduna taw na ne laaf mi yoo fa yàlla day wane ne laaf mi yoo li nga koy xeeb mu ëpp daraja àdduna foofe fa yàlla buur bi mu ne nag bu fekkoon ne àdduna tolloo naag laaf mi yoo fa yàlla kon ku weddi yàlla du la may ci àdduna lu tolloog benn guuxum ndox booy naan bu fekkoon ne àdduna darajaam toll ne laafu yoo fa yàlla kon àdduna si yàlla du ci may ab yéefar benn guuxum ndox rek bu muy naan wa qaala sallallahu alayhi wa sallam addunya àdduna sijnul mu'mini mooy kasob aji gëm yàlla wal qabru bàmmeel xisnuhoo mooy sangeem xisnuhoo wal jannatu ajjana ma'waahu mooy ab tàppukaayam maanaam nekkukaayam fatukaayam wa dunya àdduna jannatul kaafiri mooy àjjana yi ab yéefar wal qabru bàmmeel nag sijnuhoo moo di ab kasoom wan naaru sawara ma'waahu mooy tàppukaayam nekkukaayam mu ne am na hadiis bu ne àdduna day mel ci ab jullit ne ab kaso bu duggee ci bàmmeel mel ne kaaraangeem lu koy aar ba bu muy jàll ca ajana ja nga xam ne mooy dëkkukaayam dëgg-dëgg ab yéefar nag moom bu nekkee ci àdduna day mel ne mu ngi ci àjjanaam bu duggee ci bàmmeelam muy kaso bu xat-xat te tiis muy séentu nag jàll ca dëkkuwaayam dëgg-dëgg muy sawara wa qaala saaxibu tambihil gaafiliin boroom téere bi tudd tambihul gaafiliin maanaa qawlihi alayhi salaam addunya sijnul mu'min annal mu'mina naka aji gëm ja wa in kaana ak doonte nekkoon na fi ni'mati ci xéewal wa saxati akuk yaatu fa huwa moom bi jam bi maa ci wàllu li nga xam ne an xama xéewli na ko allahu yàlla alayhi ci moom fil jannati ci àjjana ka annahu daanaka moom fi sijni day mel ni ku nekk ci kaso li annal mu'mina ngir naka aji gëm ja iza xadarat fu ndeem teewal na ko alwafaatu faatu ga xoridat gaaraleef xaalihi ci moom aljannatu àjjana fa ida nadara bu xoolee bu gisee maa la nga xam ne ahadda xaroo na ko allahu yàlla taxaala lëxoo ñeel ko minal karaamati ci teraanga xarafa mu xam ne annahu naka moom daal kaana nekkoon na fi sijni ci ab kaso wa annal kaafira ak naka yéefar ba ida xadarat fu ndeem teewal na ko alwafaatu faatu xoridat gaaraleef xaalihi ci moom annaaru sawara fa ida nadara bu xoolee ilaa ma jëm ci la nga xam ne ahadda xaroo na ko allahu taala lahu min al xuqubati ci mbugal dal xuqubati xarafa mu xam ne àndaxoo naka moom kaana nekkoon na fil jannati ci àjjana addis bi ne addunya sijnul mu'mini wa jannatul kaafir moom ñëw na sax ci saxiixu muslim ñu indi fi wax addis boobu nag te nga jàng ko léegi moom ñu doon saytu téere bi nee nañ gisuñu fenn fu addis bi tëddee noonu waaye wir na ne yonent bi nee na woon àdduna day doon kasob jullit te doon àjjanay ab yéefar mu ne nag as-Samarqandi ka doon taalif tambihul gaafiliin nee na ni ñuy dégg loolu mooy ku gëm yàlla moom bu nekkee ci àdduna ak lu mu fi mën di am ci wér ak jàmm ak xéewal boo seetee fa mu jëm ca àjjana day mel ne kon lim nekkoon ci àdduna lu mu neex neex kaso la naqar la tiis la ndax rek xool gi nga xool fa mu jëm ca àjjana ak ni nga xam ne moom la àjjana dàqe àdduna li tax nag mu ne àdduna mooy àjjana yéefar maanaam ab yéefar moom lu mu naqari àdduna rek boo seetloo sawar wam jëm xam ne àdduna ji mu nekk àjjana la ci moom
ndax ndegam mu nga jëm sawara moom dara melu na mu ne su ko tëkkaleeg lenn kon nag ab yéefar lu mu man daj ci àdduna ci naqar ak tiis ak jafe-jafe day mel ne àjjana la ci moom rek boo seetee fa mu jëm bu ëllëgee muy dëkk ci sawara di wéy muy nag ki gëm yàlla bu tolloo ci faatu ba yàlla wan ko fa mu jëm ci àjjana joojee lay gën a xam bu wér ne ci ab kaso la nekkoon muy àdduna waaye yëfar bi itam buñ tolloo ci nocc ak ruuxam ba mu jàkkaarloo ko sawara wam jëm ci lay gën a xame bu wóor ni moom ndeke lim nekkoon àjjana la muy àdduna jim nekkoon mooy àjjanaam wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yu'taa def na dikke bi duniyaa ci àdduna yowmal xiyaamati ci bis penc ala suurati xajoosin ci melow ak màggat mu jigéen chamta amuy aji rax bi jaaw zarqa amuy aji xirjéej ji baadiyatin kuy aji feeñ an yaabuha ay sellam ay bañam mu shawwahin ku di ku ñaawal xalquha bindam laa yaraha du ko gis ahadun kenn illaa karihaha ndare mu sib ko fattu sirifu te muy sapp xalal xalaa'iqi ci mbindeef yi fa yuqaal tu defi wax lahum ñeel leen ataarifoona ndax da ngeen xam haadihi kile fa yaquluuna dañuy wax ne naxoodu dana nu muslu billahi ci yàlla min maarifatiha ci ak xamam fa yuqaal def na wax ne leen haadihi kii day ad dunya mooy adduna allati ma nga xam ne tafaaxartum doon ngeen damoonte biha ca moom wa taqaataltum te ngeen doon xeexante xaleha ci kawam fu yëmar topp def na digle biha ci àdduna patul xaat defi ko sànni finnaari ci sawara fa taqul te muy wax yaa rabbi yow sama boroom ay na at baax yi ana sama way topp ña wa ashaabi ak sama àndaale ya fayul xaqoona te def leen yéegal biha ci àdduna mu ne am na addis bu ne buñ taxawee bis penc dañuy andi àdduna mu misaaloo ne màggat mu jigéen moo xam ne dafa dem ba tàmbalee bi jaaw ba di xër jéej mu nekk ku siiñ fang bind bi ak na mu mel ñaawaay boo xam ne daal ku ko gis moom rek doo ko bëgg xool mukk finit rek ngay bëgg mu daal tiim nag mbindeef yi tiim doomi aadama yi ak jinne yi di ko séen su boobaa ñu leen waaw xam ngeen kii nga xam ne kenn bëgg koo gis daal di finati xam ngeen kum doona ñëpp dañuy tontu ne kii de yàlla buñ ko xam nit lu wéy mu xam ko ñu leen moo ne moom de mooy àdduna mu nga xam ne da ngeen ci daan damonte mu jaral leen sax di ca xeex ak xuloo yàlla joxe ndigal nag ne àdduna mi nañ ko sànni ci biir sawara su ko defee ne àdduna day wàqanteeg yàlla borom bi ne ko waaw ana sama gaaye ñama fonkoon sopp ma jaral leen lu ne ana ñu ne ko àndal ak ñoom dugg sawara ñu daal di andi ñooñee booleeg moom ñu bokk dugg sawara wa qaala isa bnu maryam ala nabiyina wa alayhi salaatullah xajaban maa ngi yéem lakum ñeel leen taamaloona da ngeen jëf li duniyaa ngir àdduna wa antum te mbir moom yéen turzaqoona def nañ wërsëgal fiihaa ci àdduna bi xëyri xamal ci lu jëf wala taamaloona te du ngeen jëf lil axirati wa antum te yéen laa turzaqoona def leen wërsëgal fiihaa ci àllaaxira bi xëyri xamal ci lu jëf mu ne Xiisa alayhi salaam daana wax ne man day jaaxal ngeen ma
adduna mi nga xam ne yàlla bi leen ci andi da leen a warlu la ngeen fii mën a nekkee nga xam ne moom moo ko warlu te mën na ko te faaw mu def ko teewul yéen ngeen di sonn rek adduna jaral leen lu ne lu ngeen am rek ci man-man jëmale ko ci ba noppi nag fàtte àllaaxira mais nga xam ne moom yàlla daa wax ne kenn ku ne si jëf rek nga fay wéyee warul lu ma kenn àllaaxira kenn ku ne xamal ne sa jëf rek boo dikkee moom laa lay fay te moom nga fay nekkee bu dee jëf ji yiw moom nga fay xéwloo bu dee safaan ba it moom nga fay tiisoo ka metit loo mu ne nag daal jaaxal ngeen ma li leen yàlla warlul ne leen faw ngeen am ko jërta sonne ngeen di ca sonn te nag la mu leen gàllu ci seeni loos ne leen yéene cee taxawal seen bopp moom ngeen gàttal lu ca mel ni ko fàlliwut loolu daal jaaxal ngeen ma waru ya ñett leef na ne am na ibrahima xalilallahi kay xaritur yàlla xii la waxee sonn lahu ñeel ko bi ay shay'in ana ci lan dara maanaam ana ci man mbir ittaxadaka la la jàppe allahu yàlla taxaala xalilan nga di ab xarit qaala bi talaatati ashyaa ci yetti yëf maa xuyirtu tànn loowuñu ma mooy tànn loo fu ma bayna shay ay ni diggante yaari yëf illa xtartu ndare ma tànn allazi la nga xam ne lillaahi yal na yàlla ala xayrihi ci lu dul yàlla ci kaw lu bokkut ak yàlla wattaani ñaareel bi maxtamamtu musuma yittewoo fii maa ci li nga xam ne takafala warlu na ko mooy gàddu na ko allahu yàlla lii ñeel ma fii amri risqi ci mbirum sama wërsëg wattaali su ñetteel bi mooy maa taxaddaytu musuma añ wala taxashaytu te musuma reer illaa ma xadday fi dara ma ànd ak gan mu ne nett li nañu ne ibrahim mi xaritul yàlla mu yonent yàlla ibrahim rek dañ ko laajoon ne ko waaw lu tax yàlla jàppe la xarit ba ne wattaxadallahu ibrahima xalila mu ne ci yetti yëf bu jëkk ba mooy buñ ma dendalee yaar damay seet la nga xam ne moo ci wàllu yàlla ga ma jëm ca bàyyi la ca des mooy rek fu ñu ma dendalee yaari mbir mbaa yaar yu mën di doon rek lee di wàllu yàlla lee di geneen wàll faaw rek ma tànn wàllu yàlla ga bàyyi la ca des mooy yàlla daal dama gën a lépp ba fu ñu ko dendaleeg leneen mu féeteeg yàlla bàyyi la ca des ñaareel bi mooy li ma yàlla gàddul muy xeetu wërsëg musuma cee jëmale sama yitte dama xam ne yàlla warlu na ma ko te digg na ma ne dana ma ko defal te du ko fàtte te it lotul ci dara kon ma far ko bàyyeeg la mu ma warlul gàddul ma ko te jëm nag ci li nga xam ne koo gàll ci sama loos muy wéetal ko jaamu ko ñetteel bi mooy musuma añ benn yoon mbaa ma reer benn yoon lu may ma fexe ba am gan gu ma bokkal añ ba mbaa reer ba faaw daal su may xéewloo li ma yàlla wërsëgale damay jéem rek ànd ak gan goo xam ne yàllaay tax ma bokk ak moom sama añ boobee mbaa sama reer boobee wa bukkira tuddee foon na xan luqmaan jële ci luqmaan alxakimi ay ci xam xikam mooy mi yàlla mayen mu xam xikam annahu naka moom qaala waxoon na li bunihi ñeel doomam ne ko yaa bunayya yow sama ndoom inna dunya naka àdduna
bahrun géej la xaamiqun ku di aji xóot xariqa got lab na fiiha ci moom kasirun ñu bari min naas ci nit ñi fajxal defal safinataka sa gaal fiiha ci moom taqwallahi mi ragal yàlla taala qaal wax na baaduhum leen ci ñoom am nañu ne al imaamu shafii la ne inna lillahi naka ñeel na yàlla xibaadan ay jaam fotanaa ñi di way xellu cosaan la fotanaa tàllaqoo pase nañu adduniya adduna waxaafu te ñu ragal alfitana fitna ya nazaroo xool nañu seetantal nañu fiiha ci adduna fa lamma alimoo ba ñu xamee ne annaha naka moom lay sat watanan du ab dëkk maanaam du ab dëkkuwaay li xayin ñeel aji dund jaxaluha def nañu ko lujjatan mu mel ni am lëggum géej wattaxasoo te ñu jàpp saalihal amali aji baax yi jëfe ya sufunan muy ay gaal fiiha ca lëgg moomee fa fi haadihi al amali nekk na ci lay jëf as saalihati yi aji yow bidaaxatuka sa marchandise mbaa sab yóbbal allati ba nga xam ne taxmilu da nga ko sëf fiiha ci gaal yooyee wal xir su xir ga it alayha ci jëf yi riixuka mooy sa kàttan mooy sa ngañaay wal ayyaamu te bis ya mawjuha mooy seen duus wa tawakkulu wakiilu dilluha mooy seen ker wa kitaabullahi téereb yàlla bi daliluha mooy seen tegtal wa raddu nafsi delloo bakkan ba maanaam téye bakkan ba anil hawa walis bànneex xibaaluha moo di seeni buum jamxu xablin bi firi ak buum la wal moo tuddee saaxiluha mooy tefasam wal xiyaamatu bis penc ardul matjari mooy suufu si yaxantuma allati suuf sa nga xam ne taxruju da nga génn ilayha jëm ca moom wallaahu te yàlla maalikuha moo di aji moomam mu ne nee nañu luqmaan mi yàlla mayan xam-xamu xikam xam-xam bu am njariñ boo xam ne ku ko dégg tëb jëfi moo cay topp waxam na doomam ne ko samas ndoom àdduna jii day daa misaaloo ne géej gu xóot lool goo xam ne bari na ci ay doomi aadama ñu ci daanu lab ci kon nag wutal bakke mbaa nga ne wutal bato boo xam ne moo la ci mën a jàlle te nag mooy rek ragal yàlla daal gëm ko wéetal ko di def la mu digle te jëmmam tax di moytandiku la mu tere te jëmmam tax defal loolu muy sa paquet mbaa sa bac bi nga xam ne mbaa sa gaal gi nga xam ne moo lay jàlle ci géej gii di àdduna mu ne am na ko way yetti bayit yii mu yem ak loolu Luqmaan waxoon am nañu ne al imaamu Shafii yoo xëy na itam am ñu wax leneen yetti bayit yi mooy yàlla day am na ay jaamam yoo xam ne moo leen baaxee yee leen ba yeewu amee njariñ ñu daal di xam ne àdduna si mu ne su fee nekk daanaka mooy jaaruwaay la boo xam ne du barab bu neex a dundee ci mucc ak jàmm te it faw rek ku fi yàlla wàcce da nga ci toxoo dem àllaaxira mu ne nag ñi yàlla yee tañ teel a yeewu dañoo fase àdduna jàpp àllaaxira muy kër ñu seet nag lay tax ñu mën a
àgg foofee ci àllaaxira ànd ak mucc ak jàmm ñu misaale àdduna liggum géej faaw rek nga war a am bato baa nga ne gaal bu la ca jàlle ñu seet na kon nag gëm yàlla ak sax ci lu baax rek lu yàlla gërëm mooy sa gaal ki nga xam ne moo lay jàlle ba ngay àgg ci suufas bis penc kon nag ku yow day jàpp jëf ji yiw muy marchandise bi nga xam ne moom lay suuf jëm ci barab boobee ñu war a teeri bu ëllëgee mu sax ci jëf ji yiw nag wéeru ci alquran di aaya bakkanam fu mu toll la bakkan ba bëgg te du dëgg xam ne dee mi ngi ñëw gannaaw dee da ci topp mooy dundug bar sax waaye lay mujj rek mooy taxaw na ca suufus bis penc yàlla àtte mbir yi te gannaaw nag bu penc ma tasee moom faaw rek ñu war a jëm àjjana këru teraanga jëm ca ñu war a jëm ca safaan ba jëm ca juuduhu tabam nga moom sëriñ bi wa saxaawuhu ak tabeem ga wa amma saxaawun daal tabe ga allisi ga nga xam ne jaxalahoo def na ko haada cheikhu bi la sëriñ chihaarahoo muy njiit laayam wala bisate mu sol taw baxoo malaanam ma xalaa sabiilil milki ci yoonu moom lal iha